baynana wa baynakum al adilla wal kutub suñu diggante yéen moom mooy dalili ak téere yi. ni waat li nga xam ne moom mooy ak bokkaale subhanallah loolu moom mooy yoonu tasawuf lu bon la yàlla ci yàlla musal. barke borom Tuubaa. yoonu tasawuf lu bon la yàlla ci yàlla musal. yàlla xamut su nit yonent bi xamut su nit baatu su nit yonent bi mosu koo wax baatu su nit yàlla mosu koo wax. lii la ñuy wax ci man fenu li nga xam ne moom mooy waa ahlu. bismillah barke borom Tuubaa. léegi ma ñëw ci fecckat bi Papa Ndiaye Coppet nee na man lay tontu mais yow da ngaa yéex a tontu xanaa vidéo yi nga defoon ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bii ma génn ne da ngay fen 14000 personnes seetaan nañ ko bii 48000 personnes seetaan nañ ko mais ba ma ko defee yow xanaa envoyé naa ko sa page lu tax tontu woo ci te man damaa ubbi téere yow da ngaa taf ab page ma ne la yow maa ngi lay défier ñeme woo ubbi Jawaahirul Maani liir ci benn page. waaw boobaak léegi lu tax tontu woo ci vidéo bii yaa ci doon wax zahaba zama wabtalatil xuruux ma ne la loolu du ak ñaan da ngay fen envoyé naa ko lu tax tontu woo ci ak yeneen vidéo bii 55000 personnes ci yow laa ko def mais anam lu tax tontu woo ci ak yeneen lii ma def ci docteur Lo ne dafa sàcc téere jàmbur 10000 personnes seetaan nañ ko lu tax tontu wóoru ci yàgg say mbokk 48000 personnes docteur Lo dafa fenal benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibn Abdul Bar ma génne téeram Jinaayatu Ta'wiilil Faasidi génne téere Ibn Abdul Bar ne li mu wax du dëgg ba ngeen ko yëgee loo tax tontuwu leen ci yi may wax ci al ahlaamul aliyya ci Ibnu Taymiya lii may wax ci At-Tibbu Nabawiyya ci Ibnu Xayyim lii may wax ci Fataawal Kubra lii may wax ci yéen ay wahaabiya ngeen indi seen téere sëriñ mais ba nga ko yëgee du ngeen ci tontu ana al adilla wal kutub yow tontu woo ma di da ngaa xas rek xas sama sëriñ ne moom dafa sàcc tiituru xaadim rasul yow xàmmee woo xaadim ak xaddim yaqulu man laysa yazaalu samadu malikahu abdul xaddim bokk tax xaadim dañ koy wax xaadim nag mais xamoo différence bi yow loolu sax dama la koy bàyyee ndax du tembi li nga wax ne dafa wax ne yàlla teg na ko ci kaw yónent yi boobu tontu naa ci moom laa épinglé nii booba yàgg na 17000 personnes seetaan nañ ko ba nga ko yëgee lu tax defoo ci ab radd nga ne ma li nga wax du dëgg te damaa indi ay xadis maa ngi wax nag ne sunnit amut nga ne ma sunna amut man waxuma la sunna booy déglu da ngay dégloo sa bopp bi ak sa xel mi ba ñu dégloo sa ginnaaw gi peut-être fecc yi ngay fecc moo la jàpp waxoo xam-xam daal ba ma lay tontu man bi ma dalee ci kaw albani ne dafa daganal nàmp nga jël yow farag iblis nga fekk benn oxti mu nàmpal la nga jël sa gémmiñ gi dëpp ko ci ween wi pourtant ci même vidéo bii la de da nga koo tëb lu tax waxoo ci alpha mi ngay défendre lu tax waxu ci ne ma da ngay fen alpha mi ngay défendre moo fi fenal Mor Kébé ne day daxoo ñu koy fay maa ngi lay tegal vidéo bi moom lay mujjee audio bi nga déglu ko ba xam di nga am lenn loo ciy tontu bu dee am nga lenn looy tontu ci masala yi ma wax yépp jàppal bis nga woo Abibou Cissé ñu dem terrain neutre nga tànn masala mu la neex ñu débat ci man ak yow ma mën leen a xamoo dara wala Njaay Dóor waar panel boo xam ne nii du sa panel du sama panel ñu daja fa terrain neutre nga xam ne kenn du tëj micro kenn dañ lay jox 5 minutes jox ma 5 minutes nga tànn masala mu la neex yow Papa Ndiaye Coppet ma wan la ne xamoo dara loo ma sa wax da ngay fen foofu laay daaneelee parce que waxoo fi xam-xam danga tudd sama sëriñ wax ko te man bu may attaqué sa sëriñ wala nga wax sama sëriñ dara bu ma koy défendre damay ubbi téere yi du ma attaqué sa sëriñ ne la sa sëriñ def na nàngam xanaa mu nekk ci ay téere mais bu ma ne la albani dafa sarik da nga naan ma albani sarigut parce que nàmp gi ngay wax da ngay fen man boo ma waxee sa sëriñ nee na nangam dama naan la li nga wax du dëgg wala nii la demee fa wala fii la saxee ci sunna lu tax defoo noonu maanaam yëfi théâtre nga fi def rek boo xoolee ni ngay def sa manière nii ay yooyu parce que yàlla da leen a taxut a jug ñun lii ñuy def jaamu yàlla la ci ñun te bala ngeen ko doon xam ñu takk xare ñu war a daje ñun ak yéen ku nekk yor jaasi bu boobaa ngeen xam ndax ñun dañuy fo wala dañoo ñëw ci internet bi pour wut ay buzz wala yu mel noonu léegi maa ngi lay bàyyee yooyu bu dee da ngaa pare pour lu ma wax nga tontu ci vidéo yii yëpp ma def ci yow yi nga def ci Cheikh Tidiane vidéo yi ma def ci Alpha Ba vidéo yi ma def ci Wahabiya vidéo yi ma def ci docteur Lo lu tax tontuwu leen ci maa ngi leen ciy xaar xanaa nag samay fen da ngeen ko war a leeral ubbi téere yi ne ma li nga wax ci téere bi ay fen la li nga wax ci Jinaayatu Ta'wiilil Faasidi ay fen la téere docteur Lo bi mu sàcc dugal ko Google ci sitam ay fen la li nga wax ci Muhammad ibn Abdul Wahab ay fen la li nga wax ci Fataawal Kubra ay fen la li nga wax ci At-Tibbu Nabawiyya ay fen la al ahlaamul aliyya li nga ci wax ay fen la génne leen loolu ah yeneen ne al adilla wal kutub man de maa ngi ubbi téere yi gis nga boo gis ay téere la ana yéen seeni téere ngay taf ay page naan ma sunna dama laa wax sunna man sunna sama sëriñ ma ko jàngal man araadal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasuli muntahijan mahla mazhaba ahli sunna mahal jamaahati waxuma la baatu sunna baatu nit ku ñuy wooyee sunnit
indil ma ko ci waxi yàlla wala waxi yónnent bi wala waxu saxaaba yi daanañ xeex daanañ xuloo daanañ xeex ci seen biir yor jaas yi est-ce que dañoo mas a wooyee benn kuréel ñi ñooy sunnit yi sunnit laa la wax booy déglu di dégloo sa bopp bi bañ a dégloo sa ginnaaw gi mais waxaa bi nga noonu nga mën a mel bu dee da ngaa mën a tontu daal vidéo yaa ngi nii tànn ci bu la neex nga ne ma da ngay fen pare naa pour ñu débat ci maa ngi lay bàyyee nag Alpha Ba nee na Mor Kébé day dax wa ñu koy fay dama lay dugalal audio boobu nga déglu ko ba xam di nga am lenn loo ci tontu barke borom Tuuba. yow yaay wax loolu pare ñu ne moom day saaga day diingat day voilà da nga war yow da ngay màggal yàlla yëkkati yàlla dégradé gaañu wàcc leen teg ku ne place am jël yàlla kese képp teg loolu ñëpp waroon ci kontaan mais sëñ bi faw ñu tudd ay nit diina yàlla ji demewul noonu miri te demewul noonu toog fii di tuddul gaa yi comme li ma waxoon keroog rek tuddal gaa yi seen xar baax yi loolu nit ñi duñ ci jànge dara diw sàngam moo julli woon te géej gi waaye léegi nag duñ ciy jànge dajale am mbooloo naan leen diw sàngam moo la doon derbe waa dëgg la de nañ jàpp ne dëgg la waa man de jàpp naa ne dëgg la allahu alam waaye léegi après lu mu ñuy jëriñ ñun jëriñ dara. bismillah barke borom Tuuba léegi moom Ibrahima garabu mi moo ñu fi nettali woon ne am na xarit buy naaw ñu déglu ko ba pare. xarit boo xam ne moom day naaw day naaw fu mu bëgg dem day dem nit la Ibrahima loolu yaa ko gis. maa ko sama xarit la dégg nga ma ne sama xarit la sama wëllëre la xam naa ko. léegi yow ku mën a am xarit boo xam ne nii xaw ma yëfi seytaane lay def xaw ma yëfi iblis ngay ñëw ci télé di wax ay jolooreem naan day naaw ak xaw ma lu muy def nit ñi am ay nit yàlla ñu liggéeyal suñ borom ñi def seeni xar baax nit ñi di ko nettal li mu lay naqari di la déranger lan mooy problème bi léegi da ngay dem ci suñ borom nga ne ko li mu wax ne wa rasulan ila bani israila inni xad jitukum bi ayatin min rabbikum inni axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati at-tayri fa anfuxu fiihi fa yakunu taa'iran bi iznillahi wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mawta wala wa uhyi al-mawta bi iznillahi wa unabbi'ukum bima taakuluuna wa ma tadakhiruuna fi buyutikum loola noonu ne ko amulu ñu njariñ lim nettali ne yonent yàlla Isa da daan dekkal ko dee di laal ko feebar mu wér di wéral ko gumbaak yu mel noonu ne ko loolu amulu ñu njariñ demal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko lim ñu nettali wala boog li ñu Buxaari nettali ci xadis 3805 ne ñu am na ñaari nit ñoo xam ne nii dañoo ñëwoon ci yonent bi ci guddi gu lëndëm ba ñuy dem seen loxo yi dafa mel ni ab lampe di leen leeral ba biñ tàqalikoo leer gi dafa tàqalikoo topp leen ne ko loolu amul lu ñuy njariñ Buxaari 3805 demal ci Muslim 2466 wala 2466 b ihtaza arshu rahmaani li mawti Saad ibn Muaz saxaaba bu tedd boobu ba mu faatoo aras dafa yëngatu yonent bee ko wax nee ko li nga ñu waxal amul njariñ lan moo tax ngeen soxor nga xam ne bu ngeen bëggee weddi sëriñ si faaw ngeen weddi waale yonent bi faaw ngeen weddi waale yàlla waxtaane nit ku baax da lay yokk jom yéen nag da ngeen amul ñu baax moom ñu soxor rek ngeen am lan moo tax bu ngeen waxtaane diine faaw ngeen tudd ay nit gaar waale leen lu tax mun leen waxtaanee alxuraan nee na xaddis nee na nangam ku ciy gis boppam gis ci boppam ku ciy jariñu jariñu ci mais faaw ngeen gaaruwaale nit diine yi day wane ne dañ leen a raw rek gën leen a tekki li baax ci réew mi ñoo ko fi def li ñuy ndamoo ci lislaam ci réew mi ñoo ko fi def yéen nag toog di wax rek ñu ngi leen di bàyyi loolu kon nga wax ñu sa xarit bi naaw kon ban njariñ la ñu amal moom mayaat leen ko. xarit boo xam ne moom day naaw ngeen daaneelee ko. day naaw fu mu bëgg dem day dem. nit la. Ibrahima loolu yaa ko gis. maa ko sama xarit la dégg nga ma ne sama xarit la sama wëllëre la xam naa ko.